Al Farouk Islamic Media Production, chaîne YouTube bi mata top. أهلا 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 وسهلا رمضان مبارك رمضان المبارك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit ñi, seen mbokk la Oumar Farouk Dieng fii ci Al Farouk Islamic Media Production. ñi santaat yàlla di dolli ca lañ ko santoon, di ko ñaanal mu saxal ñu ci ñu koy sant te bu ñu nangul sant yi. fa tabarakallahu ñu leen di sant di leen gërëm ci topp bi te di leen dagaan ngeen di partager vidéo yi seen kéemtalaay kàttan, ndax dana dëppook tasaarek mbaax. te ak mbaax nag képp ku ko tasaare lum ci fàggu ci yool yow mi ko tasaare danga ca fàggu lu nu tollu ànd ak la nga fàggu woon ca déglu ga, maanaam ca teewlu ga. kon ñu ngi sàkku ci yéen partager, waaye like yi tamit dina tax vidéo yi di gën a tasaaroo ci mbokk yi, waaye ngeen yokk it abonné yi bi xawlillah. képp koo xamante it doomu soxna nga wala ngay ab taalibe wala whatever nga gis benn xataa ci li ñuy def wala benn orientation, ñu ngi lay dagaan nga defal ñu ko. fa tabarakallahu biñ door ak yéen ci wolofal al ashmawi yu ca commencement ba fukkeelu bunt bi ak ñett, fukkeelu bunt bi ak ñeent war a doon koor tombeek weeru koor. ñuy rafet njort na kon yàlla amaana nangul nañu jëf ji, ñu rafet ci njort lool. yàlla dogal buntu koor nekk bunt bu xaw a gudd, tombe nekk bunt bu mujj ci téere bi. ñu fas yéene ñëw ak yéen di leen ko indil par ay série yu gàtt incha allah ci diire bu weeru koor bi. kon tey ñu ngi dugg ci bunta bu wooru koor. mu mel ni borom téere bi mi ngi ubbee ca fàttali jaamu yàlla yi ne weeru koor farata la. farata buñ ko waxee mooy lu ñu yàlla gàll, loo xamante ne yàlla moo ko farataal ci ñun, comme ni ñu ko jàngee kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. mu tegal ñu ci ne naafile yi ñuy def ci guddi gi nag sunna la, comme ni nga ko jàngee ci sunna man qaama ramadana imanan waxtisaaban. mu jàngal ñu weeru koor kañ lay commencé. mi ngi commencé ci matuk Shaaban, wala mu doon ca teretu ga, maanaam ca fanweeri fan ci Shaaban wala ca ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi ci kaw buñ ko gisee. buñ ko gisul ci ñaar fukki ak juróom-ñeent yi fanweeri fan lañ koy commencé. moo ne nag gisuk teretu ga day nekk ci mbooloo mu bëbbu. naka noonu buñ demee ba ci korite it même atte lay doonaat. atte yeroon atte umug weeru koor mooy atte tëjug weeru koor, maanaam ca fanweeru fan ak weeru koor wala ca ñaar fukk ak juróomi ci kaw gisug ñaañu maandu wala mbooloo mu bëbbu. léegi nag ba tey borom tey bi di jàngale ne fanaanoo yéene woor weer wi doy na walis yeesal wi, comme niñ ko tënkee. maanaam bu weer wi feeñee ba feeñ ba ñëpp ne weer waa ngi wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi gisuñ ko fanweer mu mat, bu la neexee nga yéene ci benn guddi googu ne fas naa yéene woor weeru koor bi yëpp doy na. lu dul nag ngant wala gaar. bu la ngant gaaree nag booy soobuwaat du mel ne da ngaa feebar wala da nga tukki woon, booy ñëwaat nag di reprendre da ngay yeesalaat yéene ga. borom téere bi jàngale koor kañ lay tàmbali mu ne la ma ngay tàmbalee ca fajar, waaye ma ngay yem jëm ci guddi. summa atimu siyaam ila layli. foofu nag summa atimu siyaam ila layli moo tax sunna mënuñoo dem te yóbbaale wuñ sunna. yonent bi moo ñu jàngal ne ilal layli gi ma ngay tàmbalee ca bu jant ba sowee, foofu mooy ilal layli. kon foofu la ñu dogee koor. moo tax ñu sunnaal jëlee ci sunna yonent bi teel a dog fa soxuk jant ga ak yéex a xëdd balaa xaruk fajar. borom téere bi jàngal la lu mel ni bisug teretu ga, maanaam bisug séentu gu njëkk ga. bu ngeen ko séenti yéen waa gox bi gisu leen ko ba tëdd, bi ngeen demee ba ay 3 heures du matin nga xam ne 4 heures nga xam ne fajar xaragul, fu ngeen ko yëgee rek mën ngeen a yéene woor
te da ngeen di bokk ci bis bu njëkk boobu noonu. kon lii la ñuy tënk ci ay abyaat incha allah fas yéene dafee koog yéen nii ba bu weeru koor bi di jeex jël ay quelques abyaat jéem ci indi ay muqaddima soog a indi abyaat yi incha allah. kon ñu commencé buntab koor. xoor weeru koor farata la naafila guddaam ya sunna la dana saxee ca matuk caabaan ga mbaa gisug ñaar ñu maandu ca teretu ga mbaa mbooloo mu bëbb ga naka noonit ca korite ga fanaanook xéeneeg woor weer wi sa guddi gu njëkk ga doy na walis yeesal wi lu dul ngànt woowu gaar na la fa soobu xaar ga yeesalaat yéena la koor nag ma ngay tàmbalee ca fajar ga naka noonu ma ngay matee jëm sa guddi ga sul naal nañ teel a dog fa soxug jant ga naka noonit yéex a xëdd baa xaruk fajar ga foofu yégee aw feeñam lu jiitu fajar war na ci yow aw wooram nga màng ajar foofu yégee aw feeñam lu jiitu fajar war na ci yow ab wooram nga màng ajar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim.